wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru comme ni ngeen ko xamee rek tey nag dañ ciy ñëw ci li nga xamante ni mooy plante de la semaine. plante de la semaine nag ni ci dal professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine mu ñëw wax ñu benn garab goo xam ni dafay am ci réew mi mu wax ñu njariñ yi mu am ci wàllum bu faj doomu aadama yi. waaw tey nag plante bi ñu waxtaanee professeur ginnaaw ba ñu la nuyoo di la ziar mooy garab yi nga xam ne dañ naan ko farxañ. xam naa xale yi nag duñ ko xam farxañ lañ bëggoon. nga wax ñu maanaam moom lan mooy ay vertu médicinale maanaam. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp ni nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. di nuyu ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp. nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw dafa am benn góor dañ ma boo nee mag ak ndaw rek bàyyi woo kenn. boo nee góor ak jigéen bàyyi woo kenn ñëpp ngi ci. bu ko defee nag moo gën lim bi. bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp daal. Pape farxañ bi nag dama ci amoon problème non scientifique bi laa fàtte woon. non scientifique bi. sama xel mënutuma fexe ba jàpp ko démb daal la ci mujj ñëwaat dama ko fàtte dama ci gëj a liggéey ba jeg ko caag rek far mu ñëw na automatiquement mu ñëw. dëgg sax ndeysaan fekk dama ci gëj a liggéey dama ko gëj nga ko gëj a ut. waaw ko gëj a jëfandikoo. waaw kii bi parfois dinaa ko jëfandikoo de temps en temps mais non scientifique bi laa fàtte woon ça fait des années. parce que boo tur olof bi rek ngay lay jàpp ko waaw ma toog ba caag man daal ma xool xaw ma fu mais dama jeg ba caag rek automatiquement mu ñëw. mooy le Trichulia rocca. waaw mooy non scientifique bi quoi waaw non scientifique da ci am solo. waaw parce que ku ñi seetaan ku ci bëgg a wër plante bi am ko image boo ko tàppee ci Google non scientifique parce que non scientifique àdduna bi yëpp ko bokk fàttali ñëpp waaw mooy tur boo xam ni ci ak garab waaw àdduna wal nga këpp noonu lañ koy woowee waaw léegi dëkk bu ne am sa beneen surnom waaw kay bu dee fii Sénégal mooy farxañ voilà léegi nag non scientifique bi dafa am solo mooy Trichulia rocca léegi comme ni nga ko waxee noonu espagnol yi moom lañ ko woowee anglais yeeg français yeeg italien yeeg ñëpp àddina bi yëpp noonu lañ ko woowee donc noonu lay demee bu ko defee nag farxañ Pape dafa nekk garab goo xam ne garab bu mag ñu fonkoon la aussi ndax dafa bëri njariñ mais tamit noonu la bëri ay composants parce que am na ay protéines ay lipides ay calcium magnésium am na kii nu mu tuddati acide gras aussi mais dafa bëri ay njariñ mais garab la goo xam ne tamit balañ ci avancé dañuy wax ni ça fait partie des plantes toxiques maanaam ci garab yu toxiques yi ci la bokk maanaam kenn waru ci jël dose bu fort exemple buñ ne garab gu toxique rek mooy garab goo xamante ni boo ci jëlee lu bari mën na la gaañ waaw dafa am toxicité donc loolu tamit baax na ci di ko leeral nit ñi di ko xam donc ba pare wex na farxañ yi tamit wex na waaw kiiwul bu ko defee nag feuilles yi Pape xob yi ñu njëkk ci xob yi baax na ci ñi nga xam ne li ñuy wax empoisonnement exemple tey nit joxoon la lu mel ni posen wala yu mel noonu nit lekk ko donc suy naan su amee xob yi di ko infuser di ko naan mën na dem ba nga xamante ni tey loolu nekkoon ci yaram bi posen boobu mën na ko dindi day génne tooke bi day dindi tooke bi waaw donc baax na ci donc bu fekkee les maladies vénériennes mooy li nga xam ne dañu am maladie seen ci wàllu veine bi xamu nañ ko mën a tuddee ci olof waaw ci wàllu sidit fi dara di waaw koy waaw yooyu donc ñu ba mën veine yi mooy tiwo yi nekk ci yaram dara di circuler waaw kay donc ñi nga xam dañu am feebar yooyu donc xobi farxañ yi moom bu ko infuser di ko naan baax na ci aussi donc lu mel ni rhumatisme muy tànk yu metti wala yu demee noonu moom it xob yi baax na ci wàllu sëqat moom it boo amee xob yi di ko def infusion baax na ci day régulariser aussi tension mooy ñi nga xam ne am tension buy yéeg quoi hypertension artérielle nga xam ne am nañ tension buy yéeg ñoom it mën nañu jël xob yi di ko naan Pape ma fàttali ko rek defe naa hypotension defoon nañ ci vidéo waaw daa am ku ma doon laaj ni ma nañ ci def vidéo ma ne ko dinañ ci def vidéo léegi maa ngi bu fekkee bi ngi seetaan fàtte woon naa ko def nañ ci vidéo mën na xoolaat waaw moom bi ma ko waxee nag dama jàppoon ne man hypo bi defuñu hyper bi mais après nga xam ne def nañ ci vidéo kon moom na ko recherché ci baar bi comme ni nga doon wax noonu dina ko gis quoi incha allah bon de li ci wàllu abcès muy taab ay taab ak yu mel noonu tamit boo ko amee baax na ci farxañ bi baax na ci les maladies abdominales yi nga xamante ni ci wàllu biir la nekk nga xam ne biir surtout yi nga xamante ni nag Pape day wàlle day am pandémique maanaam feebar yi nga xamante ni ci wàllu biir la mais day wàlle day nu ñu koy waxee
épidémie lay nekk. day nekk épidémie waaw day nekk épidémie. genre feebar yooyu mooy wax farxañ bi baax na ci. comme xeetu feebar biir yi daw yi. biir yi daw jaare waaw choléra ak Ebola ak genre yooyu. waaw yooyu yëpp. farxañ boobu baax na ci. li ñuy wax feebaru gaal muy ay góom yi nekk ci yaram bi noonu. la gaal donc moom it boo ko amee baax na ci. li ñuy wax ay ulcère gastrique maanaam ci wàllu biir estomac daal mooy estomac rek presque. donc moom it boo amee xob yi baax na ci. ñi nga xamante ni seen tànk yi day néew yi œdème des jambes. waaw surtout jigéen ñi nga xam ne tamit buñ tolloo diggante. waaw maanaam buñ ëmbee. seen tànk yi day néew yi day sadd. ñu naan xorom si daal yu mel noonu. yooyu tamit ñoom bu ñu amee kii bi baax na si. xobu farxañ bi baax na ci. bu fekkee écorce bi la muy xas bi. xas bi boo ko jëlee nga xooj ko muy la macération maanaam nga wañ ko baxal. nga xooj ko noonu ba mu yàbbi. baax na ci li ñuy wax infection intestinale maanaam bépp infection boo xam ne ci biir bi la nekk. waaw moo xam góomu biir réew luy demee noonu. nga jël xas mi nga xooj ko ba mu yàbbi noonu doo ko baxal da koy xooj. di ko naan baax na ci. bu fekkee ci wàllu épilepsie la ñi nga xam ne dañuy daanu épilepsie mbërfëreen waaw crise épilepsie moom it bu amee xasu nu mu tuddati bi farxañ bi xooj ko moom it bu ko baxal la koy xooj. di ko naan aussi yàlla mën na ko ci saafara. bu fekkee ci wàllu estomac la tamit la même chose. donc moom baax na ci tamit noonu la koy utiliser. d'accord léegi bu fekkee ci reen bi la aussi. reen bi ñu ngi koy defaat comme ni ñu waxoon ci empoisonnement bi. waaw su fekkee ki nga xam dafa lekk tooke posen. su fekkee amul xob yi ñu waxoon. mën na jël reen bi. d'accord bu fekkee tamit koo xam dafa soj. tamit mën na jël reen bi. mais daf koy décoction daf koy baxal. daf koy baxalee di ko naan. kon j'espère que président mi ñuy dégg. dem bi mu génne daa soj. waaw nañuy jox ci kon nañuy jox ñu ñëw joxe ci reen wala mu jël ci reen far. mais rek def na lu efficace daa soj bu takk masque bañ a wàññi bañ a wàll gars yi. gën a yàlla daa takk masque. c'est très important. c'est très important effectivement. donc am na wàllu pneumonie ñoo xam ne ci wàllu dënn la ñam ak yu demee noonu. ñoom it bu ñu amee reen bi def ko décoction. maanaam di ko baxal. di ko naan aussi baax na ci. ci wàllu hépatite moom it baax na ci. mooy reen bi ci wàllu am na dëkk yoo xam ne fu mel ni ay Togo wala Cameroun. ci bëri ci wàllu gaana mooy la lèpre. waaw ci côté boobu. lu ci ëpp reenu farxañ bi lañ koy fajee waaw. donc moom it dañ koy jël di ko baxal di naan. ci wàllu kii bi tamit reen bi. soo ko xoolee. am na benn xolitu reen bi. waaw xaw ma comprendre nga li ma bëgg a wax wala déet maanaam reen bi ci boppam nga jël ko. waaw nga xoole ko am na benn xortu reen bi. waaw moom it boo ko baxalee baax na ci épilepsie. lii féete kaw wala. lii féete kaw waaw kay. xasu reen reen bi ci boppam xas. waaw kay d'accord moom it baax na ci épilepsie. xam boo ne xas tronc bi la ñuy xalaat. waaw kay mais reen bi tamit. comme bant la mel rek. te am na xas buy nekk ci kaw. voilà avant lu dëgër li di ñëw. effectivement reen boobu tamit baax na ci waxoon naa ci sànq ci hépatite. mais baax na ci cirrhose. waaw cirrhose mooy lan loolu. bon cirrhose mën nañ ci defaat sax vidéo tamit. defaguñ ci vidéo cirrhose mooy hépatite bu jéggi dayoo. parce que hépatite boo xam ne dem na ba ay complication ba laal foie bi. waaw hépatite B. waaw bu demee ba laal foie bi foofu la ñuy wax la cirrhose. foofu nag moom day naqaree faj man foofu moom ñi ko am sax dama la ne du ma leen faj. mais nag léegi maa ngi koy xaw a jéngu ndànk xam nga lu tax. parce que day toll foo xam ne yàllaa fa sës daal maanaam ci waxin. comme que yàllaa fa sës nag. loolu jërutul seetaan daal. na essayé rek waa ki ko amee. hôpital am nañ ci solution. wala ñoom amuñu solution. kon amuñu solution bu doon hôpital da koy faj. te loolu sax hôpital. non hôpital tam amuñu solution. nag cirrhose kay kenn amuñu solution yàlla rek. c'est vrai moo tax foofu laa waxee léegi faj gu am nag ñaan lay doon. waaw kay waaw xam nga yàlla lu nekk mën naa am. mu tax dooni tamit daa bàyyi patient bi rek noonu. non. mais léegi waaw man bu njëkk moom bu fa daan egg. daa mu ko laal. mais expérience da lay dem ma xam ne. parce que tamit loolu découvrir. loolu du solution daal. waaw du solution. ñëpp ne noo egg na fii daal léegi kenn mënu si dara ñëpp seetaan. waaw loolu du solution. loolu condamnation. waaw kay te léegi mën nga dem ba découvrir xam nga bi may faj wax naa ko benn émission. te pourtant ci vidéo yi ci laa commencé faj insuffisance rénale Pape. waaw parce que commencement bi ñuy commencé boo seetlu dama ne du ma faj insuffisance rénale. waaw waxoon nga ko. mais dafa am koo xam dafa ma contacter. ku nekk Europe. di ma dafa am insuffisance rénale. ndax xam nga ci dara ba xam naa ci dara waaye du ma ko faj.
mais am naa ci xam-xam. parce que mosuma cee def résultat mosuma koo jox garab gi mosuma ko jox nit quoi. mun ko expérimenté waaw mun ma essayé ko ci man ma jox ko. far yàlla def mu wér. xam nga loolu exemple tey boo taxawoon ni du ma faj rek. c'est vrai bu la keneen contacté il faut tamit nga obligé. waaw naan waaw léegi nag moo tax mais mooy cirrhose mooy hépatite boo xam ne dem na ba laal foie bi res bi. d'accord comprendre waaw foofu moom lu ci bëri ku ci dugg moom doo am ndam. mais nag du tey recherche mooy indi leneen. waaw moom kay comme feebar bu dul wér. amut. waaw kay waaw amul moom. nit bu deewee dong daal lañ naan dee na jeex na te dee sax am nañu dee ñu dekki leen. voilà waaw. dee sax du am nañu dee ñu dekki leen. effectivement voilà yàlla de asaabul kahfi dee nañ mu dekki leen. ñu dox seeni soxla mu dee mu rayaat leen. waaw kon sax dee sax am na solution. xëy na suñu niveau day jafe. voilà mais tax bu dee feebar yi nag feebar bu nekk daal man li ma gëm mooy di faju wala di jéem di faju ba dee. boo dee nag dee nga moom jeex na moom rob mooy solution. waaw effectivement voilà mais ki deewagul moom warul rek découragé daal. découragé waaw te kenn war koo wax tam luy tax mu découragé dootul faju. loolu c'est dangereux. donc bu ko defee ñu ngi ci reen bi baax na ci cirrhose boobu ñu wax baax na ci les vers mooy ay saan ak yu demee noonu. baax na aussi ci les règles douloureuses jigéen ñi xam ne dañuy amee kii nu mu tuddati. règle bu ñu gis mbaax waaw bu ñu gis mbaax muy metti mooy règle douloureuse. donc farxañ bi baax na ci. ñi nga xamante ni tamit dañoo taxaw ci wàllu doom. ci góor ci jigéen ñi au moins laa bëgg wax jigéen ñi am na dañoo taxaw ci wàllu doom aussi. reenu farxañ boobu baax na ci ñoom. yàlla buñ koy jël yàlla mën na leen a saafara. ci wàllu maladie dermatose mooy yi nga xamante ni ay picc ay heure yu nekk ci yaram bi. nga xam ne ci wàllu yaram buy xasan ak yooyu daal maanaam. reenu farxañ baax na ci aussi. donc impuissance sexuelle. am bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu wala yu demee noonu. man reenu farxañ baax na ci. bu fekkee hémorroïde la. tamit mën nañu jël reenu farxañ. bu fekkee cholestérol la surtout. moom it baax na ci. moom it baax na tamit ci perte de poids ñi nga xam dañoo bëgg a jeex. mais nag li ñu mën a wax Pape mooy feebar la boo xamante ni garab la boo xam ni. commencement ba. waxoon naa ni dafa toxique. waxoon naa ni dafa wex. ñaar la boole toxique na wex na. saa xam nga toxicité ak wax bokkul sax. mbokk seen njeeñ la. mbokk seen ba waaw. seen njeeñ noonu la mel ni wax xat farxañ noonu la mel dafa xat. léegi boo defee nag ki nga utiliser Pape quantité bu ndaw la ci utiliser. ok loolu laa bëggoon bala ngay tëj nga ñëw ci dose yi. waaw kay bu foofu laa jëm waaw. xas mi waaw kay moo tax fa laa jëm yaakaar naa sax di ma ko posé parce que yàgg nga ko posé. si mais nag boo ko posé wul tam après. loolooy tax ñu lay bëgg woo téléphone mooy nga joxe benn garab ne da ngay baxal wala da ngay xooj te waxoo ñaata lañ si jël. waaw xam nga ñu bëri foofu la ñuy defee erreur Pape. tey bëri na ñuy seetaan garabu olof boo leen joxee rek dañ naan la boo leen waxee kaasu bi ñuy ndékkee rek. dañuy jàpp ni dafa bari. waaw comprendre dañuy préférer jël kaasu ataaya. te fekk yow kaas bi ñu ngénte nga wax mais ñoom fekk ñoom xamuñu dose bi. léegi nag lu mel ni farxañ bii. moom nit ki day éviter jël kaasu ataaya. kaasu bu mag. waaw moom kaasu ataaya lañ koy utiliser lañ koy jëndaane. dose bi kaasu ataaya. te dose bi lu yem ngay jël bu fekkee reen bi ngay jël. mën nga jël ñetti reen wala ñaari reen. baxal ko ci liitaru ndox. ji jël par kaasu ataaya. ñaari yoon gën ngaa bari ñetti yoon ci journée bi doo ko weesu. ñetti yoon journée bi. après wala avant lekk. après moo gën. boo lekkee ba pare boo lekkee ba pare moo gën. kaasu ataaya. su dee xob yi. mën nga jël lu xaw a yam moom it def ko ci liitaru ndox. moom mën nga jël sax demi verre bi ñuy ndékkee. mais bu fekkee demi verre bi nga jël ñaari yoon ci journée bi doo ko weesu. su dee kaasu ataaya bi nag moom mën nga jël ñetti yoon. donc loolu mooy dose normale mais doo jël kaas ba mu fees. am na yeneen garab nag moom mën nga naan kaas. mais li ma bëgg a wax expliquer mooy. garab bu toxique la. kaasu ataaya doy na ci matin soir wala matin midi soir maximum. mais doo ci jël demi kaas matin midi soir wala matin. wala kaas matin soir yu demee noonu. waaw doo ci jël ñett daal. waaw doo ci jël ñett daal wala boo dee jël ñett na nekk kaas ataaya. pour mu leer waaw. d'accord loolu leer na yaakaar naa. waaw dose yi da ci am solo tamit. non da ciy am solo. waaw nit ñi di ko xam. man kay yenn saa ma gis ci net bi ku joxe garab goo xam ne maanaam kii dina rey ñu bari. waaw parce que tam garab bu fort moom da ngay. waaw dafay doy waar. donc noonu lay demee. loolu dafa am solo. kon professeur am na solo macha allah yaakaar naa kon farxañ moom
fu mu nekk ni leer na si suñu leer suñu na waaw voilà dañ ko mën a ku seetaan vidéo bi rek dañ ko mën a jëfandikoo boo xam ne dina efficace voilà ci sa wàllum wér-gu-yaram kon li ñuy def mooy bàyyi la nga sànni sa kàddu bi ngay tëjee après ñu joxat nit ñi rendez-vous ci vidéo bii di ñëw nga xam day nekk légume de la semaine. salaamaaleykum sëñ Pape comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi dellu di nuyu ñëpp di ñaan rek lépp loo xam ne joxe nañ ko fi rek yàlla barkeel ko. amiin amiin barkeel ko barki démb rek Pape am na ko ma woon defe naa démb ak barki démb. di ma woon ay saabu mi ngi may seetaan sax xam naa dañuy suivre lu bari nag. daf lay nuyu lu bari yow it. mi may woo waaw mi may wan ay saabu yoo xam ne. mi ngi koy defar di jaay. te nee na mi ngi ciy am clientèle macha allah. yëpp fi la déggee ñu koy doon wax muy saabu bëri boobu ak saabu xay defe naa. te mi ngi koy defar mi ngi ciy am dara. kon loolu kooku moom dégg na suñuy message loolu day na sant yàlla. donc te loolu rek moo tax émission yi di jàll. donc loolu rek day na sant yàlla bu ko defee ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. waaw loolu moom loolu lañ ci bëggoon de. waaw kay waaw nit ñi di ko jëfee. parce que li ñuy wax rek li Baara Ndiaye di tuddee kiiwam bi def gis. Baara Ndiaye benn waaw ñu koy ziar. yàlla bàyyi nañ ko temps yi itam yàlla bu ma delluwaat. amiin amiin def gis lay wax. waaw def gis loolu la ñuy wax tamit boo defee di nga gis. mais boo deful dégg ko te defoo ko. doo ko mën a gis dara de waaw. parce que boo bëggee gis moom da ngay def. waaw noonu la moo tax lu am solo la kon professeur ñu ngi lay remercier di jox ñi ñuy seetaan rendez-vous ba vidéo bii di ñëw nga xam ni dinañ waxtaanee légume bi nga xam ni moom mooy radis. Radis xam naa ñuy bëri xam nañ ko di ko salade. voilà incha allah jërëjëf professeur. merci.